salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diina 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax jaar leen ñu dellu si tey ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax ginnaaw bi ñu jàllee ci vidéo bu njëkk bi xam naa li ñuy njëkk wax rek mooy ku doon wax ci Binta maam ne dañu wax ne Zuhratu ne Utaaridu maanaam Zuhratu bi la parce que bi ma demee ba ci digg bi Utaaridu bi ma tudd dama juum mooy Samba Gala Sow xaw ma moo ko doon signalé waat dama juum waaye Zuhratu la mu bàyyi ko xel incha allahu taala bu soobee yàlla Zuhratu la noonu ñu ko wax rek mu xamee ko noonu bu ko defee kon ñu ñëw tey ci tur yi nga xam ne ci lañu war a ñëw Mouhamed Bachir Cissé ñu tàmbalee ci moom incha allah bu soobee yàlla bu ko defee Mouhamed Bachir Cissé kat nekk Ma'iyu maanaam ndox Mouhamed Bachir Cissé étoile bi di Mustari mooy Jupiter Mouhamed Bachir Cissé bu ko defee mu xam ne étoile am boobu wala laata loolu sarax yi gura la gu xonq wala gu weex gum ci doon baax na waaye nag bu fekkee da koy njaxasante nañu tolloo maanaam bu dee fukki doom yu weex na doon fukki doom yu xonq tamit aussi bu ko defee diwlin gi jigéen ñi di togge tamit mu di ko saraxe baax na soow aussi mu di ko saraxe baax na suukar mu di ko saraxe it baax na noonu waaye nag su mënee jënd soow njar ko mu baax it di ko tànk di ko saraxe loolu daal baax na lool bu ko defee dimanche étoile am ba mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn altine 10h lay génn bu demee day dellu si 16h te mooy 4h talaata mu ngi génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn àllarba mu ngi génn 10h donc bu demee day dellu si 17h alxames mu ngi génn 7h donc bu demee day dellu si incha allah ndem soom na yàlla borom bi 14h vendredi mu ngi génn 11h bu demee day dellu si 18h samedi nag moom day génn 8h bu demee day dellu si incha allah ndem soom na yàlla day dellu si incha allah 3h bàyyi ko xel bu ko defee innama tu'aduna la waaqi fa idan nujumu tumisat loolu daal bu fekkee tàmbalee na foofu maanaam mu tàmbalee foofu ma wax eggale ko ba saar wi jeex daal baax na loolu mu bind ko fukki yoon ak juróom incha allah di ko jëfandikoo loolu moom baax na moom lool sax incha allahu taala mu topp ci kon ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala daf ciy topp nday anta moo ci topp incha allah bu ko defee nday anta trois bi la maanaam suuf la waaye étoile bi mu amee nag Zuhratu la mu bàyyi ko xel incha allahu taala bu ko defee saraxam yi nag maanaam day jël lu tolloog dugub wala mboq kilo yu tolloog azam mu di ko saraxe loolu moom mooy li nga xam ne moom moo nekk saraxam incha allahu taala loolu daal baax na su fekkee nag amul lu tolloog azam mu xool daal loo xamante ne moo xam 7 la wala 9 mu di saraxe lu toll noonu ci dugub wala mboq incha allah alhamdulilah bu ko defee nag étoile bi boobu di Zuhratu dimanche day génn 8h donc bu demee day dellu si 3h altine mooy lundi day génn incha allah ndem soom na yàlla borom bi subhanahu wa taala altine étoile am boobu di Zuhratu moo xam ne midi lay génn benn yoon boobu lay génn waaye nag talaata day génn 9h donc bu demee day dellu si incha allah 16h te mooy 4h àllarba nag moom moo xam ne day génn incha allah ndem soom na yàlla 1h benn yoon boobu lay génn alxames day génn incha allah ndem soom na yàlla 10h donc bu demee mu ngi dellu si 17h vendredi nag moom mu ngi génn 7h du matin donc bu demee day dellu si 14h samedi mu ngi génn incha allah ndem soom na yàlla 11h bu demee day dellu si 18h fa tabarakallah loolu daal mu bàyyi ko xel bu ko defee mu góorgóorlu bu baax a baax su ko mënee ci wal mursalaati saar woowu daal di koy bind fukki yoon ak juróom-ñett mooy 18 fois di ko jëfandikoo loolu daal baax na ci wow lool incha allahu taala boo jugee ci moom nag da ngay ñëw ci boo jugee ci ndey ant da ngay ñëw ci maanaam Alassane Fall
Alassane Fall bi moom tabian bi dafa nekk naar yu maanaam safara bu ko defee moo xam ne étoile bi marix la incha allahu taala ndem som ne étoile bi marix la. sarax yi nag nakka dugub ci la bokk na ci li ci gën a baax sax nakka ceeb tamit aussi bokk na ci ay saraxam biscuit bokk na ci saraxam mburu bokk na ci saraxam aussi loolu moom Alassane Fall mu xamee ko noonu. bu defee étoile boobu di marix nag dimanche day génn incha allah bu soobee yàlla bisub dimanche mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 1h benn yoon boobu lay génn. bu dee nag altine incha allahu taala ndem soob na yàlla altine day génn 10h bu demee day dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala maanaam altine day génn incha allahu taala étoile am boobu 10h bu demee day dellu si 17h. mardi nag moom 7h lay génn bu demee day dellu si 14h. mercredi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala mercredi étoile am boobu dafay génn 11h bu demee day dellu si 18h mu bàyyi ko xel. bu ko defee rek kon alxames tama jeudi incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala day génn 8h donc bu demee day dellu si 3h. vendredi nag moom day génn incha allah bu soobee borom bi subhanahu wa taala midi benn yoon boobu lay génn. fa tabarakallah samedi nag moom mu génn 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h loolu kon bu ko defee mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu baax. abasa wa tawalla an jaahul ama ba saar wi jeex waaye nag juróom-ñaari yoon la koy bind bu ko defee nag moom mu boole ko juróom-ñaari puso yu bees di ko sangoo loolu daal baax na ci moom incha allah. kon kan moo ci topp Seexuna moom moo ci des Seexuna Ahmadu Bam kon moom moo ci des Seexuna Ahmadu. bu ko defee Seexuna moom tabian bi mu am dafa nekk maa yu ndox waaye nag étoile bi marix la nga gis ne kon mook Alassane mi ñu mujj a wax léegi ñoo bokk étoile mais tombé wuñ ci tabian loolu lu mat a bàyyi xel la. waaye ala kulli alin kon cheikh mu xam ne étoile bi daal marix la tabian bi nag di maa yu. bu ko defee rek saraxa mi bokk na ci lépp loo xam ne dafa xeetoog fruit rek moo xam la pomme la wala banane wala raisin xeet yooyu yëpp lu xeetoog fruit rek loolu bokk na ci ay saraxam mu di ci góorgóorlu incha allahu taala bu baax a baax nu mu ko mënee. muy saraxee xaal tamit baax na ci moom incha allahu taala loolu na ci bàyyi xel te góorgóorlu ci bu baax. bu ko defee étoile am boobu dimanche 1h lay génn benn yoon boobu lay génn. altine mu ngi génn incha allah 10h bu demee day dellu si 17h. talaata mu ngi génn incha allah 7h bu demee day dellu si 14h. mercredi te mooy àllarba incha allah mercredi incha allah day génn 11h bu demee day dellu si 18h. bu ko defee alxames mooy jeudi day génn 8h bu demee day dellu si incha allah ndeen soom na borom bi subhanahu wa taala 15h mu bàyyi ko xel. bu ko defee vendredi moom day génn incha allah ndem soom na yàlla vendredi day génn midi benn yoon boobu lay génn. samedi day génn 9h bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala 4h. kon yooyu daal yu mat a bàyyi xel la góorgóorlu ci bu baax. bu ko defee daal xam naa alquranul karim baax na ci moom lool su fekkente ne mën na bind saar yu ñuy wax idaa jaa nasrullahi ba mu jeex bu ko mënee bind 313 fois loolu daal baax na 313 fois di ko jëfandikoo baax na ci moom loolu incha allahu taala. kon yal na yàlla def jàmm ak salaam. yow mi doon laajte binta bi bul fàtte comme li ma waxoon maanaam waxoon naa la ne otaaridu bi ma ko tudd njuumte la rek waaye zoxratu la war a doon bu ko fàtte incha allah. léegi nag bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne xëy na dañuy def seen tur yi ba pare mën naa am dañ tombewul ci vidéo bi di ko bindaat li gën mooy bis biñ bindee seen tur ci commentaire rek vidéo boobu ñu dem vérifier ci ko ba pare loolu lu mot a bàyyi xel la parce que léeg-léeg nit naan la sama bos yàgg na fi ndekk sax def nañ ko ba pare moom moo seetaanul vidéo ba. kon li tax na mooy ngeen jéem a xoolaat yenn vidéo yi yéen ñi nga xam ne bindoon ngeen seen kii ba pare ku fi yàgg nag te mu wóor la ne defuñ ko incha allah boo bindaatee tur yi dinañ ci gaaw ñëw bu soobee yàlla. yàlla na yàlla def jàmm ak
salaam te ñenn ñi ñu invité woote ci appel WhatsApp bi loolu nañ ma ko dimbalee te yónnee message rek incha allah.